salaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa yéen ngi si jàmm maa leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam donc tey mooy 3e jour n'est-ce pas couvre-feu bi ou confinement bon comme ni ma ko waxee woon comme que couvre-feu bi moom c'est de la poudre aux yeux encore une fois virus coronavirus bi du benn virus boo xam ni dafay nelaw de x heure à y heure pour yeewu à partir de 20 heures soog a dugg ci dëkk bi ah virus bi waxul loolu donc dëkk bu nekk dafa am ay réalité am dëkk bu nekk dafa am réalité am chinois yi ak seeni moyens ak seeni réalité ak seen discipline bien sûr moo tax peut-être ils sont arrivés à bout du virus, bon, temporairement. Je ne sais pas si c'est temporaire ou c'est de manière permanente. Mais au moins, il y a des résultats. Hein. Donc, nous avons une réalité, par rapport à cette réalité, à ce contexte, à ce at least, lu ñu lekk ak lu ñu naan, ak seen transport yu doy, ak seen vitesse de l'information tamit ni mu amee doole foofu. Donc ñoom ils ont fait par rapport ak seen contexte ñun nag suñu contexte pauvreté la suñu contexte encore une fois ay école la yoo xam ni du ñu jàngal xale yi la mooy virus maanaam système éducatif bu bon boo xam ni nit ñi bëgguñu sax jàng parce que amuñu ay modèle yoo xam ne réussir nañ carrément si jàng star yi ñan la waykat yi ñooy star yi ñooy yor millions yi mbër yi ñooy yor millions yi bu ñu demee sax ba affaire référendum ñu war a wax ci waxi réew mi loo xam ni c'est politique dañu dem sax di jël ci yenn mbër yi nga xam ni bon peut-être ñoom seen jàng soriwul dañ leen di utiliser pour ndax peuple bi donc à part loolu ñu utiliser religion bi tamit indi leen ay yoo xam ni li ciy nelawal peuple bi la ñuy indi donc peuple boobu moo ñëw ñu ne ñu dañu way ñëpp def nañu confinement donc dañu confiner gars yi et tout donc loolu moo war a am moo tax mu nekk problème parce que tey jii naxey mbaay la daal naxey mbaay la comme li ma leen wax sànq virus bi du virus buy nelaw boo xam ne day toog di nelaw 6 heures lay yeewu donc 6 heures dem leen tëddi amin pas 6 heures 8 heures de 6 heures du matin entre 8 heures ak 6 heures du matin lay yeewu donc dem leen tëddi donc virus bi non ñi ñaa ngi continuer di dajee ci marché yi ñi ñaa ngi continuer di daje ci rassemblement moom parce que ñi il faut ñu lekk il faut ñu naan xam nga ñoom xam nañu loolu xam nañ ni loolu mooy n'est-ce pas li kiyal askan wi balaa virus xanaa di xiif da ngay yombalal virus bi liggéeyam sax parce que xiif day mujj a rey nit yi ah il faut ñu lekk ñu naan ñu am fu ñu dëkk xam nga donc loolu la gars yi il faut ñu gérer ko ñi dañoo am ay njaboot ñoom nag peut-être milliards yi ñu sàcc boobu ba léegi ñuy sàcc ay milliards bi ñu commencé ñoom ba léegi ay sàcc milliards moo fi am les gens s'enrichissent ils deviennent milliardaires du jour au lendemain doo xam fu ñu jegee seeni milliards alal jooju ngeen sàcc tey soxla nañ ko de parce que boo leen sàccul woon alal ji tey dinañ am lu ñu au moins jëndee ay ceeb diwlin nit ñi toog seen kër yi ngi mën a protéger wu ah n'est-ce pas fekk duñu virus bi duñu exposé wu ci virus bi maintenant waxuma la comme ni ko Mouskoul Diallo waxee transport bi aussi xoolal secteur transport bi seen yoon nekku si mosu cee nekk xoolal tey transport bi nu mu amee problème parce que ñoom seen i 4x4 la ñu yor seen voiture climatisée ak ban xaalis ak suñu alal ñun ñoo leen fal ñun mosuñu dem ci kër kenn ah ne kaay Macky Sall kaay dimbali ñu nga nekk suñu président non il s'est porté volontaire mosuñu saraxu kenn ne kaay nekk suñu président donc bi ngay nekk président bi ngay ñëw pour nekk candidat xam nga ne dafa àndaale ak ay pouvoir responsabilité pouvoir boobu dafa ànd ak responsabilité yu bëri mais donc dañuy ñëw duñu respecter responsabilité yi ñu am yu tegu seen kaw couvre-feu bi sax dafa mujjee créer rassemblement donc temu tey bi damay wax ni quelque part sax yàlla mu ñun moo ñuy dimbali parce que ñun dañoo nekk peuple boo xam ne dañuy ñëw teg benn kaasu ataaya ñun ñëpp
gaa yëpp naan damay naan jox kii naan jox kee mais pare gaa yi ne cocc dem jouer ji petit camp guddi gaa yi dugg ci dëkk bi du dëgg ñaata ay lañ ko def Nourou Benzel gaa yi jaar nañ Nourou Benzel ñi jaar cinéma El Mansour xam nañu di nuyu sama gaa yi ñoom Sidaat ay ñoomin Abou Zonbe xam nga ñoomin Seydou Diallo ndeysaan sama gaa yi temps booy ñu nag ñoom Ibaaw ak ñoom Cheikhou Soumar rek gaa yi parce que booy wax Nourou Benzel ñun ñëpp loolu la ñuy fàttaliku n'est-ce pas donc ñi jaaroon big temps xam nañu fi may waxee dugg point uti butel jaay ko dem pàq ba xam nga nekk ci ay kii yoo xam ni faxas dóor yàllaay reye ñëpp a jaar faxas dóor xam nga mais après boo toogaatee nga nekk mag nga xalaat nga ni mais attends lan lañ doon nga commencé xam système bi ni muy fonctionner mais ne loolu après da ngay gis ne yàlla rek moo ñu doon protéger mais après dañu dem ba benn instant aussi la ñuy comprendre mooy ndekete man li ma ci comprendre mooy ndekete ñun lenn moo doon may suñu système immunitaire bi doole mooy stress daaw ñu stressé manque stress n'est-ce pas ñun daaw ñu stressé loolu dong la moo tax ma gis tey ni booy yi daxante yi ak policiers yi day dindi seen stress ñoom quelque part da leen di dimbali parce que day fortifier seen système immunitaire c'est tout booy yi dem leen amusez-vous bu nekkee ça vous amuse amusez-vous comprendre nga parce que anyway vous êtes exposé mais nag fexe leen boog bu leen gaa yi jàpp parce que amusement bi la di ngeen daw di ngeen sport ça c'est d'un ba pare doo leen daw en groupe ku nekk da ngay am gaa yi dañu tas donc sport la quelque part pourquoi may wax lii mooy ça peut sembler bizarre nit ñi mais c'est parce que amul solution bi ñu teg ay nax ay mbaay la indi ay policiers ñuy dóor sénégalais yi et tout mais xoolal amusez-vous pourquoi vous avez besoin de cela stress bi mooy seen premier ennemi avant coronavirus stress bi mooy seen premier ennemi pourquoi defe naa expliqué woon naa ko keroog dama siy ñëwaat a little bit mooy sa yaram dafa am ay hormones yoo xam ni ñoom dañoo am doole boo xam ni bu ñu génnee bu ñu leen yëngalee ñoom doole bi ñu am dañu tëj système bi dañu tëj organisme bi tout ce qui est immuneux système immunitaire bi yëpp dafay affaiblir parce que ñoom li ñuy laaj ci énergie mooy par exemple boo nekkee ci stress xam nga stress mooy lan nit bu tiitee par exemple lan la système bi day ñëw tiit lan la perception da nga njëkk a gis affaire bi wala nga dégg ko li lay tiital boo ko déggee information bi day daw day dem ci ingénieur yi nekk commandant bi ñu ñëw jël information ñu process ko jox ko commandant bi muy cerveau bi moom moo naan ok système bi génneel cortisol may militaire yi tudd cortisol génneel adrénaline xam nga ñooñu bu ñu génnee malheureusement ñoom boo tiitee pour ñu rétabliraat sa rythme cardiaque exemple bu nekkee da ngaa tiit pour sa rythme cardiaque normalaat ñoom li ñuy laaj ci énergie def naa expliqué naa ko fi keroog li ñuy laaj ci énergie dafa bëri li ñuy laaj ci énergie dafa bëri te ñoom énergie boobu ñuy laaj nag mooy division cellulaire du amati cellules yi dootuñu juddooti mais cellule chaque minute cellule ay milliards ñooy juddu chaque minute ay milliards ñooy dee chaque minute chaque instant bi ñuy wax ni ay milliards ñooy juddu ay millions de cellules ñooy dee du rek léegi nag moment boobu nga stressé cortisol yeeg yooyu bu ñu ñëwee malheureusement dee rek mooy am juddu du am ba système bi rétablir waat ok moment bi ngay tiit laa wax de moment boobu noonu donc tout ce que ça signifie mooy stress hormones yooyu danger la ñu quelque part yàlla dafa créé ay hormones yu bëri dafa ay hormones yu tudd par exemple ay dopamine xam nga mooy dope da nga waaye gaañ bi day tox dope non affaire bi waaye dafa dope c'est dérivé de dopamine moom mooy hormones yi gérer amour moment bi nga xam ne yaa ngi soog a takk jabar wala nga kontaan nga gis sa jabar nga bëgg ko wala sa jëkkër bëgg ko amour boobu ngay ressentir sa système boo ko xoolee par perception nga xool sa jëkkër wala sa jabar ngay sentir amour boobu xam nga nga koy sentir parce que dopamine le système bi di sécréter hormone bu tudd dopamine xam nga doo yàlla moo créé am na ay ñoom oxytocine moom mooy andi ay miineel beeg band comme nit ki ay sëriñam ni ñu koy bëggee noonu xam nga affaire bi andi attachement loolu oxytocine la yàlla ay hormones yu bëri donc ça dépendant des situations yàlla day système bi dafay tëmbal benn hormone léegi nag mais malheureusement ay cortisol yooyu hormones yooyu ñoom ay stress hormone lañu ñoom ay hormones stress lañu donc benn instant il faut ñu amuser wu bon ni ñuy amuser wu quand je dis amuser wu mooy nit ki bu nekkee jàng alxuraan mooy tax doo yow ngay kontaan doo sécréter yenn kii par exemple bu nekkee jàng alxuraan demal nga jàngi alxuraan bu fekkee ni yow liir xasaayit whatever loo mën a def moom la demal nga def ko
bu nekkee sport la demal nga sport am na jigéen ñoo xam ni da ngay gis dañuy fayeeku xam naa jigéen sama mbokk jigéen ñi xam ne di ngeen xam bu baax li ma leen di wax benn instant da ngeen di ñëw mais tem ngeen dem shopping quoi parce que daf leen di libérer da ngeen di bëgg da ngeen di jaay njëkk si dopamine ya xam nga da ngeen di bëgg libérer wu quoi da ngeen di bëgg justement sentir benn affaire hormone la xam nga affaire hormone la quoi n'est-ce pas mooy boo leen demee shopping mais parce que dafa am hormones yi ngeen di sécréter le système bi le fait que ngay jënd le fait nga jënd robe bu bees bi nga jënd kii loolu dafa baax système parce que milieu intérieur bi yaram bi dafa am lu ñuy woowee homéostasie dafa war a am mooy équilibre du milieu intérieur yàlla sax daf ci programme par exemple ma jox la benn exemple par exemple foie dafay jouer benn rôle boo xam ni waaw kay jàll di décompresser waaw kay gars yi ñoo ngi koy tuddee décompresser merci ci langage kii bi par exemple boo xoolee yàlla ni muy créer foie nit xam nga foie day stocké dafay denc glucose mooy sucre ay C6H12O6 right loolu la woon ma fàttewul donc bu daf ni mu koy dencee mais parce que réaction yu bëri yuy am ci système bi dafay laaj suukar boobu glucose boobu maintenant bu amee glucose bu bëri bu amee extra plus que lu ñu soxla foie bi daf koy denc day denc li ëpp ba jour boo xam ne par exemple glucose manqué na parce que dañu système bi daf ko soxla mu soog a indi glucose ravitailler système bi en glucose pour lan mooy objectif bi pour homéostasie boobu milieu intérieur bi mën a équilibré parce que loolu yàlla ma bu équilibré nit ki dafay feebar mais maintenant li koy gën a bon ci di ko déséquilibré mooy kan waaw kay Kumba Keita shopping day dindi stress en fait stress hormone yooyu la quoi léegi nag li gën a bon ci indil nit feebar loolu moo tax tey jii boo leen xotloo ñun suñu maam yi boo xoolee ñoom ay bu njëkk ba dañ naan mais yenn feebar yi amul woon Sénégal dañ naan est-ce que feebar yu bees la est-ce que virus la yu ñu defar non non mais parce que les gens ils étaient pas stressés xam nga nous étions des gens yoo xam ni suñu maam yi wala suñu papa yi sax yu bëri temps bay yeneen fàlliku dañ daan football petit camp nga gaañu pare xëpp ci suuf dem sa yoon mais lan moo ko daan faj parce que tu n'étais pas stressé quelque part parce que yu bëri sax xamoo ko quoi xam nga gëm yàlla mën na day dindi stress am na yu bëri yoo xam day dindi parce que stress mooy sa premier ennemi bu di ci daan def suuf noonu affaire bi wër mais sa système immunitaire moo doon am doole sa système njëkk si nuyu naa lu baax mon frère Ndiaga Dia thank you man sa système immunitaire il faut mu am doole il faut nga may ko doole mais lu tax léegi feebar yu bëri Sénégal feebar yu bëri yëpp yu bëri ay temps daa nga dégg ñu naan diw dafa am crise cardiaque mais amul woon Sénégal crise cardiaque non mais après léegi lañ commencé am yenn feebar yu bëri léegi la am lan mooy problème bi mooy les gens sont stressés léegi nag stress bi dan la mën a causer loolu yëpp mooy c'est parce que yow li ma wax sànq cellules yi deey milieu intérieur bi équilibré wul xoolal nit ki boo tiitee comme nga tiitee mais tiit boobu benn gaynde boo gis mais pendant cinq minutes lay durer sa rythme cardiaque augmenté sa rythme cardiaque bi di daw mais après nag nga daw nga génn ci problème bi après nag affaire bi delluwaat normal mais loolu 5 minutes la donc ci 5 minutes yooyu système bi dafa ne non cortisol na génn adrénaline na génn xam nga jox ay hormones stress yu bëri mu sécrété ko n'est-ce pas mais léegi science yow bu fekkee nit ki nag chaque jour mais da ngay am problème mu dépense nga xool xale yi amuñu lu ñu lekk affaire bi di la stressé chaque jour yenn saa yi sa jabar di la indil problème yenn saa yi sa jëkkër moo. ok. voilà I don't know si maa ngi connecté wu ba léegi je sais pas si moo ngi connexion baa ngi daw ba léegi. ok bu fekkee moo ngi daw yéen a ngi may kii faites-moi signe comme ça ma gis parce que dafa mel ni dafa amoon lu téye système bi là amin dafa am lu téye woon affaire bi faites-moi signe que vous m'entendez bien et puis vous me voyez là bu fekkee ni ok xaar nuyu naa la sama sister ok Lalla thank you donc xaw ma introduction bi lan la mais li ma doon wax rek mooy fan laa yemoon sax mooy par rapport ak effectivement ni ñu war a mën a éviter d'être stressé xam nga li ma doon wax fa ma yemoon mooy justement bu fekkee ne doomu aadama bi yow ay dépenses quotidiennes moo lay sonal
ay ngay toog say doom amuñu lu ñu lekk fi ngay liggéeyee mu am ay problème bu fekkee ni sa jëkkër wala sa jabar xam nga Mansour ça va alhamdulilah ñooñu ñoo lay sonal donc loolu dafay yokk stress loolu day gën a ubbil day tax sa système immunitaire du mën liggéey nu mu war a liggéeyee xam nga donc pour revenir vraiment benn instant aussi xale yi ni ñuy foowee noonu ba baax na si ñoom mais bu ñu leen jàppee nag instant bi ngeen policiers yi seen liif yi 5 minutes yooyu moom jàppal ni tiit bi ngay tiit loolu moom pendant 5 minutes di nga am 5 minutes yoo xam ni li ma doon wax sa stress hormones yi ñoom ñooy gérer ce système ñoom ñooy take over système bi yëpp xam nga donc loolu moom téye ko mais bu nekkee kii di ngeen sport parce que li ma leen wax la bu fekkoon ni ñoom système dañ leen tegal loo xam ni dañ leen protéger waaw du ñu wax li ñuy wax mais dañ leen di nax quoi ay nax ay mbaay la quoi comme encore une fois virus bi toogul regroupement yaa ngi am ba léegi regroupement ba tey ñi ñaa ngi dajaloo ci marché yi ils sont obligés amuñu choix il faut ñu lekk ñu naan fii amul ay carte bancaire système boo xam ne comme fii par exemple da ngay ñëw nga call xam nga da ngay ñëw nga woote xam li ma la après gars yi livré la lekk parce que mën nga utiliser sa téléphone utiliser sa numéro amuñu loolu Sénégal donc contexte bi est autre n'est-ce pas donc nañu waxante dëgg jërëjëf Rawane nañu waxante dëgg donc c'est différent mais policiers yi tamit dinañ ci kii ñoom tamit parce que ñoom ñëpp ay sénégalais lañu gendarme yeeg policiers yi ñoom tamit ça va les aider un peu quand même ci réew mi lañ bokk ñoom bon bien que dafa am benn système bu fi tegu rek nga leen loi yi nii la war a demee bon ils sont obligés de l'appliquer comme ni muy demee ay ordre la ñuy recevoir parce que ñoom seen corps loolu mooy seen réalité corps ñoom seen corps dafa am ay réalité loolu mooy réalité corps police ak gendarmerie xam nga donc ñoom peut-être dañu déglu bu ñuy waxtaan ak ñoom ñu xam ni parfois réalité yooyu peut-être c'est importé ça vient de l'Occident quoi n'est-ce pas ça vient de la colonisation quoi xam nga France quoi donc parfois dañu war a xoolaat ñun nu ñuy réinventer benn système boo xam ne du perdre de vue ñun nu ñuy xoolee adduna bi quoi ñun en tant que sénégalais du perdre de vue suñu histoire du perdre de vue suñu environnement ak ñun suñuy relation quoi ñun suñu biir di koy connecté xam nga léegi beneen bi ma bëggoon a ñëw justement mooy affaire ñoo xam ne dañ leen di fàtte quoi mooy instant bi mais ban information la ñu am ci taalibe yi xam nga dégguma benn information ci taalibe yi mais foofu ay daara yi ay entassement dafa am donc mais journalistes yi télé bi mais est-ce que dem ngeen ci taalibe yi aussi ci daara yi dem leen xooli daara yi lan moo fa xew est-ce que ils sont pas exposés au danger aussi il faudra que ñu dem xooli loolu parce que personne n'en parle man gisuma kenn ku wax dañ naan rek marché yeeg yooyu mais lan la ñu defal taalibe yi instant bi xam nga parce que ñoom au moins amuñu papa ak yaay bu fa nekk di leen dimbali xam nga dañ leen di bàyyi ñuy jàngi ci mbedd bi xam nga di leen bàyyi ñuy traîner ci mbedd yi exposer leen et tout xam nga donc je pense que il est normal xam nga ñu xool prisonniers yi Yoro Sané a raison lan mooy prisonniers yi lan la ñuy dund instant bi xam nga am nañu ay mbokk yoo xam ne ñoo ngi si prison yi il faut ñu xam ñoom tamit lan la ñuy dund xam nga merci Daouda xam nga de rien donc loolu yëpp il faut ñu xool ko il faut ñu dem xool ko ñu xool loolu yëpp lan moo fa xew parce que tamit ñooñu ci askan wi la ñu bokk te bu ñu dofloo ba virus yi dugg foofu tamit le problème reste entier n'est-ce pas du ñu bouger ñun daal man daal wax dëgg yàlla solution bi ma gis parce que tamit il faut ñu proposer ay solution pas ñu nekk di critiquer di dénoncer kese quoi solution bi ma gis pour Sénégal par rapport ak pauvreté bi mooy déjà premièrement yàlla mais avant yàlla tamit li ñuy wax tie your camels first tawakkaltu ala Allah ok mais dañ naan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na nga takk sa make sure que takk nga sa gëléem ji first balaa muy rëcc nga soog a tawakkul ala Allah du dëgg mooy lan d'abord dafa am yoo xam ne dañ ñu ko fa tegal depuis toujours mooy nit ñi yàlla est assez puissant pour jox ku nekk benn planète xam nga puissance bi romb na loolu mais bu ñu dajalee fii ci planète Terre bii nii ñu nekk c'est parce que dañu war a dimbalante aussi xam nga te tey jii lu ñu ci mën a génne lenn rek la mooy ñun suñu biir ñu dimbalante bu ma amee 5000 naa génne benn 1000 francs ma buñ ko xeeb déjà fii y a combien de ñun suñu biir ma déjà loolu la ñu bëggoon proposer waa 313 xam nga ñoo def benn fundraiser xam nga organiser benn fundraiser jéem a xool bu ñu xeeb dara waa diaspora beeg ñëpp ñu xool
xam nga bon Amine man maa ko xalaat boo ko proposé xam naa gars yi nañ ne mais attends fii fa laa ko déggee waa 313 bon loolu bëggoon naa ko proposé waa 313 plutôt loolu laa bëggoon wax xam nga mooy ñu organiser ay fundraiser xam nga ku mu inspiré tamit mën nga ko def xam nga comprendre ñu demee fii mu nekk nii pour nit ñi mën a toog seen kër il faut ñu am ceeb diwlin ak kii gouvernement bi def li muy def whatever nañ génne xaalis bi xam nga am na ñoo xam ne ay milliardaires lañu génne leen xaalis xool leen compte bancaire yi ngeen génne loolu rek moo mën a dimbali askan wi te dimbali bi dimbali sa bopp la parce que virus bii ni muy demee nii mais confinement rek mooy solution bi même docteur Raoul li ñuy wax affaire yooyu les gens ont des problèmes avec li mu ngi avec chloroquine bi oui am na espoir mais affaire bi c'est pas à 100% safe du ko affaire boo xam c'est 100%. Il y a d'autres experts yu toog ak moom ne bon ils ont des problèmes avec le truc te parfois on a parlé de kii symptomatique traitement symptomatique yooyu yëpp xamaguñu virus bi nan la muté xamaguñu par rapport ak condition de température et de pression yi condition de température yeeg yooyu nan lay demee virus bi ci lan moo koy muté loo lan la xamuñu donc mais xam nañu lenn mooy ñun ñëpp ay nit lañu te virus bi suñu ennemi la mais nañu dimbalante suñu biir d'abord parce que képp ku dimbali tamit sa bopp nga dimbali sa bopp nga dimbali parce que sa famille nga dimbali bul defa ne yow kese la il faut nga génn xam nga te justement ni ko Big Yoff Xoos waxee maa ngi lay nuyu mon frère xoolal mais Ramadan baa ngi ñëw koor gaa ngi ñëw koor gi nag moo ngi ñëw te nag dama ciy profiter aussi fii nag la ñuy gën a xamee nag importance su koor gis nga fii la ñuy gën a comprendre pas waxuma sax ay affaire religion de affaire mystique non je parle de par rapport ak homéostasie lu tax yàlla di ñu digal ñu woor yenn saa yi boo toogee nit nga toog sa xel nekk ci jigéen par exemple góor nga libido impulsion sexuelle yooyu day jóg right léegi yow sa xel nekk si jigéen wala daal mais yàlla day def ay réaction yoo xam da ngay gént day am xam nga bu géntee mais lan la pour homéostasie bi pour am na loo xam dañ ko war a libérer ci sperme bi dafa war a génn ay gént am ay affaire yooyu système boobu noonu xam nga mais léegi nag parallèlement bu fekkee ni yow sa xel dafa nekk si jigéen wala jigéen bi sa xel nekk si góor nga bëgg xam ne yow da nga war a séq ak góor wala jigéen yàlla la wax woor leen solution boobu la indil woor leen mais woor bi lan lay indi comme que hormones yooyu nu ñu amee doole xool leen ñaata même yonent yàlla Yuusuf xoolal yàlla bi ko Sulayka di jéem a kii noonu indil ay problème noonu xoolal yàlla mu ne moo intervenir comprendre hormones yooyu moom gis nga ñoom Tariq Ramadan ni ñu leen daanelee gis nga ñeneen ak ñeneen ponkal yu bëri ni ñu leen daanelee parce que hormones yooyu ñoo am doole n'est-ce pas donc hormones sexuelles yi comme que moo am doole léegi yàlla ne woor leen boo leen wooree mu équilibré ko mais koor gi moom vraiment xamuñu solution dañoo làmbatu rek mais nañ gis li si war te wóor mooy dina équilibrer milieu intérieur bi dina ko équilibrer loolu moom leer na te équilibre bi mooy lan may nañu gars yi ñu gën a am doole mooy système bi leucocytes yeeg yooyu yi nga xam ne ñooy suñu défense suñu armée yaram bi gën nañu am doole donc loolu alhamdulilah koor gaa ngi ñëw am naa ci yaakaar ci côté boobu mais tamit ci biir loolu tamit yàlla diine bi du diine robot tamit yàlla moom moo créé virus yi ci biir loolu moom moo ko créé xam nga ay testam tamit dafa am ay test xam nga bu ñu xoolee ay sahaaba ay nitu yàlla di dee ci ay peste boo xoolee fii Sénégal am na ba peste bi amee mais ay ñoom Sëñ Touba ñëpp ñoom El Hadj Malick ñoo ngi fi woon te ay nitu yàlla lañu mais fan la mujjee ñu bëri dee nañu ci seen i mboq ak yooyu mënuñu si dara gis nañ ay sahaaba dee ay sahaaba yoo xam dañoo xeexal yàlla guerre yu bëri comme ay Abu Ubayda maa ngi ko doon joxe exemple parce que ci ñu ko fan laa bokk Aljara Abu Ubayda Aljara sahaaba boobu nga xam ñëpp a ko respecté xoolal ci peste bi la deewee te kooku bokk na ci juróom 10 yi nga xam ne dañ leen ne àjjana lañ jëm donc yàlla yow bàyyi ko mu dem ay guerre rey ñu ko ci guerre yi après benn virus yàlla reyee ko benn virus pour mu nekk shahid xam nga pour mu nekk shahid donc nañu instant bi solution bu ma gis bu leen xool ay gouvernement di xaar ay gouvernement nañu jàppalante suñu biir d'abord nañu jàppalante suñu biir ku nekk fii moodu yi kañ waxan dëgg ñun ñu nekk diaspora bi ñaata lañu bon moodu yi nekk États-Unis ñun ñaata lañu minimum mat nañu 1000 right mais ku nekk bu génnee $10 $10 du dara wax dëgg yàlla $10 du dara mais dina nekk $10,000 $10,000 instant bi dollar baa ngi ci 615 xaw ma mais dina nekk 6 millions mais 6 millions ñaata saako ceeb lañ ci mën a am ak duulin
mais lu mu dee nañ sauver ay vies yu bëri waa France def noonu waa Espagne whatever ñëpp def noonu mais dañ dimbali Sénégal léegi nag milliardaires yi nekk Sénégal li laay war a suuli sàcc yi nekk Sénégal ñi nga xam ne yéen da ngeen ci réew mi sur le dos de suñu doo yéen ngeen di dund ngir yàlla li ngeen sàcc mais dimbal leen ngeen génn ci li ngeen sàcc génne leen ci mën na am yàlla baal leen sax parce que xalaat tiit ngeen léegi xanaa léegi seen xel war na demaat ngeen xam ni yàlla bu yónnee benn virus mu lëmbee nii adduna bi yéen instant bi xam nga lan mooy leur état quoi ah ngeen repentir yéen sàcc yi politique bi laay wax ñoom Alioune Sall ak ñi jël suñu millions yi sàcc ko instant bi repentir li ngeen sàcc génne leen ko ngeen jox ko peuple bi ngir yàlla mën na am yàlla baal leen parce que dafa leer ni da ngeen a sàcc dafa leer yéen ñëpp nag ay sàcc ngeen pour la amin pas ñëpp mais kat parce que defu leen comme ñoom jàmbaar yu mel ni ay ñoom Thierno Alassane Sall ah li ñu ñemee defu leen ko de ay ñoom juge dem li ñu def milliards nekk nii ngay non du ma signé lii comme Thierno Alassane du ma ko signé nekk ministre parce que bëgguma jaay sama askan am courage yu def loolu mais defu leen loolu te loolu mës a am courage parce que ay sàcc ngeen c'est tout ay sàcc ngeen xam nga léegi nag li ngeen sàcc ngir yàlla soxla nañ ko pour ñu mën a confinement mën a am parce que benn solution moo am instant bi pas couvre-feu mais nit ñi toog seen kër 24/24 ne serait-ce que bu ñuy génn na nekk lu urgent trop ñu soog a génn mais pour xeex virus bi na ñëpp toog seen kër rek la te nous sommes pauvres buñ ko jëfee ñu ñëpp def effort li ci des ah yàlla nañu yàlla jàppale. encore une fois ma ñëwaat ci taalibe yi dama lay xooli taalibe yi ci daara yi lan lañ nekkee ak prisonniers yi parce que foofu dajaloo am na fa trop xam nga dajaloo am na fa nañuy xooli ñooñu yéen ñi may waxal mooy médias yi dama leen ngeen def loolu ngay xooli taalibe yi daara yi lan la ñu nekkee daara yi lan moo fa xew gisuma kenn publier dara ci daara yi ah donc nañu waxante dëgg gars yi nañu fàttaliku ku nekk na fàttaliku moromam léegi nañ jéem a organiser benn fundraiser naa ko proposé 313 waa 313 bu ñu ko mënee organiser ñu organiser ko mais am na beneen assurance aussi bu waa 300 de réserver leen pour fan yi yàlla baalal Sénégal waaw yàlla baalal Sénégal la tudd xam nga incha allah di ngeen comprendre lu bëri bugguma ci avancer trop xam nga mais li ma leen mës a wax rek mooy ñoo ngi ñaan yàlla pour mu baal Sénégal xam nga yàlla baalal Sénégal daal loolu la waaw publicité boobu laa mën a defagum pour 313 xam nga maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp gars yi ku ci nekk turam ak santam di vraiment rafetlu chaque fois xam nga bu ñu defee live ñëpp ñëw comme ren ñaa nee na loolu moom c'est impossible confinement au Sénégal mais ñu def le maximum c'est vrai que bu ñu nee ñëppay comme les pays occidentaux du am mais au moins ñu jéem a un peu sauver quoi ñu xaw a def ay effort pour affaire bi wàññeeku au moins mooy ñu majorité bi confiné wu et c'est possible li ci des nag ñun def nañu effort gis nga damay terminer benn affaire gis nga Sénégalais yi ñun côté effort parce que ñun yenn saa yi dañu ñëw rek naan non kële na def gouvernement na def kee na def mais côté effort bon ñun ay jullit lañu mais dañu am ay références ci alxuraan bi ay références dans le Coran par exemple dañu toog ñu xalaat mais yàlla moom moo yónni Moussa ba pare jox ko benn bant Moussa ne ko génneel les enfants d'Israël génne leen mu jox ko kii boobu mooy Moussa sa mission mooy nga sauver les enfants d'Israël ñoom ñu ñëw ba ci benn géej yàlla ne ko au lieu yàlla ne ko waxal kun fa yakun amin waxal Sésame ouvre-toi wala waxal non yàlla daf ko ne jëlal bant bi nga dóor ko ci géej gi loolu lan la ñuy jox comme réflexion lan la ñuy est-ce que cela nous inspire mooy lan defal effort dóor ko ci géej gi effort bi te pourtant yàlla moo ko yónni ñu pare loolu suñu maam suñu yaay Marie yaayu Jésus soog a am doom ak souffrance et galère yi nekk ci am doom te yàlla moo ne surtout Mariam affaire bi dafa metti ci Mariam metti ci moom ba nga xam ni mooy accouchement bi ba dafa ni waaye li gënoon tey ma dee génn àdduna tey ma bañ a exister ti tellement dafa am souffrance kooku pare yàlla ne ko waaw léegi pour nga lekk yëngalal garabu tàndarma fa lay jëlee doole boobu mais effort bi defal effort xam nga ba pare yàlla reporté ko ci alxuraan bi pour wax ñu li fa xewoon pour ñun ñuy inspiré wu ci yonent yàlla ayub la moo ko daloon n'est-ce pas yéen a ngi fàttaliku moom yaram bi moo nëpp yaram bi yëpp nëpp yàlla ne ko pour nga kii am na benn ndox bu war a génn dóoral sa tànk ci suuf koo xam yaram bi yëpp dafa nëpp yàlla ne yëkkati sa tànk nga dóor ko ci suuf benn ndox source dina génn nga jël ko diw sa yaram nga wër
ah que ça signifie effort encore rasulullah sallallahu alayhi wasallam Badar lan la def dafa dajale armée ba pare wala dafa ñaan ba kaala gi naaw soog a dajale armée bi wala dafa dajale armée bi teg stratégie wam ba pare soog a ñaan ba kaala gi naaw lan la def mais dafa njëkk a def effort yi ba pare teg armée bi teg stratégie wam ba pare soog a ni nag yaa Allah di ba yàlla dimbaleel assister jullit yi yàlla ba muy gis Jibril di wàcc ak ay armée malaaka n'est-ce pas donc yàlla moo ngi ñuy won ne nit bim la joxee intelligence la pare ak yow intelligence danga koy utiliser xel moo tax ñu naan nit xel boobu xel bii nii mooy suñu arme bañ nañ ko ba yàlla démontrer nañu ko nee na dafa woo malaaka yëpp ak iblis ñoom ñëpp mu woo leen ne leen bu nekkee yéen seen prétention yéen a gën a méritant que nit doomu aadama nit wax leen ma turu affaire yi allama aadama asmaa kullaha wax leen ma ko malaaka yi kenn xamu ko ah mu ne aadama wax leen donc boobu mooy jeex na ah xam-xam yi dafa mel ni garabu guy yi ni muy nekkee semence bi mooy xooxu buy bi garabu guy baa ngi ci biir xam-xam bi jox nañ ko affaire bi moo ngi ci biir guy bi même guy bi représentation guy bi garabu le baobab est représenté moo ngi ci biir xoox bi parce que xoox bi après mooy kii xam-xam boobu boo ko amee mais guy bi du la jaaxal loolu lañ ñu jox donc ñun nous n'avons plus à toog fii rek naan non tubaab yi li gën a graaw sax déjà entrepreneur sama xel dem na ci ñu toog ba benn instant dama gis benn vidéo ñun ñoo koy circuler vidéo bi ñun suñu biir ah defe naa ñoom Cheikh Omar Diagne def nañ ci ay gis naa ko démb xaw ma déglu ma ko nag wax dëgg yàlla mais mu def ci benn kii mooy benn tubaab bi ñuy expliquer affaire vaccin yi benn jigéen tubaab mu ne ñu woy def leen attention parce que yéen la ñuy def ay cobaye yéen la ñuy def lii ñun ñu nekk di partager vidéo bi mais ñun en 2020 ñun ba tey tubaab bi moo ñuy informer ñun ci suñu problème ba pare ñun ñu koy partager comme si c'est extraordinaire. non nous n'avons plus besoin de kenn di ñu wax ñun suñu problème parce que xam nañ ko bu fekkee nag ñun xamuñu la mooy suñu problème ñun nous avons encore double problème la ñu am pourquoi chaque fois rek ci effort yi la bokk effort yi chaque fois ñun dañu toog mais c'est les autres qui nous disent ce que nous devons faire quoi ce que nous avons à faire ñoom ñoo ñuy alerter du danger ah bu nekkee benn danger moo ñuy gete mais c'est tout le temps ñoo ñuy wax mais faites attention am na danger buy ñëw ñun ñu jël loolu ñu partager parce que ça vient de l'Occident mais y a un problème ah loolu c'est un problème n'est-ce pas bon ah dañu wax ne dëgg il fallait ma brancher fon nga am solo xam nga loolu c'est un grand problème mooy chaque fois mais ñu soxlawuñu tubaab boobu pour mu wax ñu way vaccin yi nanga mais ana journalistes yi inviter les experts les spécialistes lan la ñuy jàngale en histoire Sénégal histoire ci école lan la ñu fa jàngale mais yan chronique boo leen di def ay histoire par exemple chaque fois yéen a ngi def ay séries télévisées ah ay parce que loolu ngeen xewal xam nga mooy lan ay maîtresse d'un homme marié maîtresse nangam mais jamais ngeen def ay film par exemple ci lié askan wi ci yu mel noonu fekk dootuñu soxla beneen tubaab ñëw di ñu ko wax parce que lan la d'abord doo leen def ay liggéey ci suñu histoire ñun ñooy ñan il faut ñu xam ñun ñooy ñan d'abord xam nga ah nga xam yow yaay kan sa mois bii nii ah nga xam yow yaay kan quoi d'abord mais il faut ñu xam loolu mais bu fekkee ni yow jàngaluñ la yow yaay kan mais coronavirus sax bu ñëwee nii rek lay mën demee ba pare léegi nag benn tubaab mooy ñëw taxaw di naan non le professeur Raoul waaw waay gars yi jaajëf waay mais boy professeur Raoul gars yi benn ngeew quoi mais saa waay ñun de dañoo amoon ay niima ki ay kii yoo xam ne dañ ko daan composé xam nga li ma la wax ak ay garabu xooxu buy ñu boole kook lële loo xam ne dafa pur amul effet indésirable loolu da lañ daan fajoo ñun donc loolu moo nga doon am Malika man bi may géej Malika amoon na benn hôpital bu fa nekkoon traditionnel ñooñu est-ce que encouragé nañ leen dañoo dem ba français yi tubaab yi seen docteurs yi seen médecine ñoom ñoo ñëw benn je me rappelle bien benn instant ñëw nañ ba Malika pour liggéey ak ñooñu parce que xam nañ ne fii benn mine d'or moo fi nekk mais est-ce que encouragé nañu noonu pour ñu def ay recherche ci coronavirus bi mën na am gars yi xobu gerte tubaab mën na am mooy faj coronavirus ah xamuñu ko ñoo koy romb ñoo ngi wax chloroquine xaw ma la mais mën na am niim bi boo ko booleeg paftan wala waree waxuma nag ñu créé ay bombe ak ay poison de na leer xam nga mën na am damay wax pour dire que gars yi côté recherche on ne sait jamais ah mais ñi waruñu toog rek du ñu def effort nañu def effort
mais chaque fois ñeneen ñi rek ay le professeur Raoul te ñoom dañ lay créer benn vaccin boo xam ne gars sa bët bi bu mbal lay gars ñu jox la garab bi bët bi bu xoolee sa bakkan bi effet des bay bakkan bi nii lay def après nga ba ñu jox la garabu bakkan bi wër gars gémmiñ bi def nii xam nga ñu bu ci nekk effet indésirable bu loxo bi baat bi amee problème ñu fajal la baat bi loxo bi def nii ñoom loolu mooy seen garab yi loolu la parce que mafia pharmaceutique bi loolu benn mafia internationale bu fi nekk la toujours les effets noonu lay demee mais ñun hôpital Tradi bu Kër Massar par exemple ñu mel noonu ay déggu leen ci dëkku kaw yi peut-être ñoom ils ont des avec les esprits xaw ma lan ay listixaar yu ñuy def whatever xam nga ñu découvrir xamay parce que loolu dafa Afrique dafa amoon ñu ngiy faju te dama leen di wax benn affaire loo xam ni bëgg naa ngeen def ci recherche après parce que ci laay ñëw après mooy dafa am benn li ñuy wax troisième œil bu nekk ci doomu aadama ñu tuddee ko la glande pinéale boobu moo doon tax ñun ñuy xam ay affaire mooy gis ñuy am li gars yi naan non waa ji dafay wér dafa nekk beneen dimension waa ji dafa def lii nang du dara lan la il est arrivé à exploiter pouvoir glande pinéale bi la parce que glande pinéale moom mooy sécréter benn hormone molatine je sais pas benn hormone boo xam ne moo géré nelaw te nit buy nelaw yàlla la wax yàlla nee na booy ni nelaw man maa récupérer seen âme yi mais dafa am benn hormone bu ko géré te hormone boobu moo ngi ci glande pinéale bi donc lépp ci glande pinéale fa la xam-xam yi fa lañ daan connecté en Égypte boo xoolee en Égypte ñoom pourquoi ay waaye jamono yu kenn xamul jamono yu Égypte pyramide yi mais pourquoi glande pinéale bi était parce que moom forme kii la quoi pomme de pain la tudd defe naa benn affaire bu ndoog ananas moom noonu la mel ci cerveau bi dafa tuuti nag xam nga secret yi foofu la secret yi nekk ñi nga xam ne ay suufi lañu naan damaa yéeg ak affaire bi yëpp xam la glande pinéale bi dong la moo tax yéen ak ñiy def par exemple yenn wér yi dem yenn dimension yi parfois iblis bi xam na loolu bien sûr yenn saa yi mën na la réeral mais ñooñu loolu moo tax ñuy am ay similarité entre ñoom la ñuy def ak ñiy def ay affaire méditation transcendantale yeeg yooyu mooy côté Asie lépp glande pinéale boo xoolee même Vatican boo lay ci digg kii bi da ngeen di gis gars yi c'est représenté là-bas en Égypte c'est représenté xool leen photo yu gravure yu njëkk ya ñëpp da ngay gis ñu yor benn bant bu am glande pinéale bi parce que secret bi foofu la woon ñun en Afrique loolu la ñu amoon mais duñu bind comme que duñu bind nag nit ñi dañoo génn àdduna ak seeni xam-xam donc dama leen di jox benn yoon bi mooy lan glande pinéale bi mooy yoon bi moom rek mooy yoon bi lan moo mën a yàq glande pinéale bi mooy lan calcium calcaire fluor dafay mel ni comme bëñ ñi booy lekk te brosse woo gis nga ni muy kii glande pinéale bi loolu mooy ennemi woo ñaar yooyu noonu donc système bi tamit ñoom franc-maçon yi ñoom loolu mooy seen secret yooyu la ñu xam moo tax duñu kii ils se cachent dans la lumière pourquoi ils sont toujours en avance sur nous les Illuminati et ils s'appellent ñoom ñu tuddee seen bopp les illuminés pourquoi ñu tuddee seen bopp les illuminés lépp glande boobu kese la moom ñoom moo tax ñoom ñu koy jiital loolu kese la dañu toog exploiter pouvoir glande bi mais Iblis dafa xam ay secret bi maam Adama nekk kii dafa dugg ci moom dugg génn avant muy nekk nit muy duggee naan kii de wóor na yàlla dinaa ko mën a naan kii moom dinaa ko mën a réeral mais Iblis fan la mën a lan moo ko may fit quoi ci lan la basé wu Iblis taxaw ak yàlla naan ko non yàlla ok jour jugement de di ma lakk garaawul mais naa réeral sa gars yi ñiit naa leen réeral di nga gis ni ñoom ñëpp mais fan la teg loolu fu mu ko teg lan moo ko may fit même Iblis boobu nag donc dafa xam ay secret mais pour kii gars yi day ñëw yenn saa yi ay disciples mu wax leen yenn secret yi gars yi exploité leen lii comme ni mu defoon Abu Hurayra rek biñ ko dénkee alal ji ba mu ñëw naan ko ayatu kursiyu boo kiyee ayatu kursiyu dina tax di nga mën a défendre mooy baytul maal boo ko mënee kiyee ak ayatu kursiyu mu ñëw wax ko Rasulullah salaam mu ne ko fenkat la Rasulullah salaam ne Iblis de fenkat la mais bii paa wax na dëgg ba dafa xam ay secret du dëgg donc pour revenir xam nga ñun am nañu ay secret yu ñu xam ay kii mais maam yu bëri dañoo deew ak moom mais il faut ñu xool ñun suñu lan la ñu am comme knowledge nañu xool ci parce que man gisoon naa ay ñoom arfan gars yi nekkoon sama koñ benn instant ñoom nit day damm ñu faj ko xam nga par ay électromagnétisme la xaw ma lan lañ koy fajee wala gis ngeen ko loolu ñu bëri gis nañ ko nga ñëw nga damm
nit damm après nga ñëw ñu jël benn bant mesurer damm neel demal ñibbi ñu mocc bant bi ah mais du question ay xam-xam la yoo xam ni tey jii foo leen xamee ne xam-xam yooyu kii ne jamono yooyu xam-xam yooyu di am ñoom ñu doon dem xam-xam yooyu ku leen newoon dinañ toog benn jamono benn mata toog États-Unis di def live ah ñoom Mbaye Seck nekk fële ñoom Zending Klama Saba ah ñoom Pape Yali Diallo ñu nekk tas ñun ñëpp ñuy déggante ñuy gisante ñii di bind ñuy lire xam nga kii naan j'ai entendu qu'on a menacé Pape Yali Diallo ne j'ai entendu qu'on a menacé le professeur Raoul à quelle fin affaire yooyu xam nga li ma la wax ñoom boo leen ko waxoon mais duñ ko gëm mën na am sax am na ñoo xam ne ñoo ngi doon topp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mais tey ñoom bu nekkoon ñoom di woowee seen bopp saxaaba xam-xamu tey bii nii xam-xam bi li yàlla ñoom ñu gisoon keneen ku woote andaale xam-xamu tey bi c'est sûr que waxuma nag vrai yi de bu ñoom Omar ak Ali abo ñooñu samee naa waxtaan naa waxuma ñooñu ñi gëm loolu de ñeneen ñaar amoon na ñu nekkoon ci groupe bi ñoo xam ne tey jii xam-xam bi ñu yàlla may te technologie bu nekkoon am na ko woon Musaylama Kazzab par exemple ñëwoon na ak xam-xam mi wane ko mais ñaata nit ñoo koy topp ñu bëri nañ bàyyi rasulullah topp ko de donc loolu day wane ni rek xam nga amin ñoom tamit ñi doon faje biir Afrique affaire bi y a rien de ay sorcellerie wala ay magie de non ay secret la rek yu nekk fii ay vibration la ay le monde des énergies foofu la lépp nekkee xam nga merci Boubou Assel moom la ñuy wax épiphyse mooy épiphyse boobu ñu bañ ko jaawale ak hypophyse nag épiphyse la glande périnéale bi mooy épiphyse quoi xam nga pour ñu kii pour gars yi def ci ay recherche après bon waxoon naa def benn live ci affaire Makka ak pourquoi ñu am ay kii Colobane kii boobu nu mu tudd encore place obélisque yi pourquoi ñu am ay obélisque yu bëri ci àdduna bi xam nga la mooy rapport entre épiphyse obélisque yi ak vibration yi jóge ci Kaaba gi dafa am rapport pourquoi gars yi di tabax ay obélisque loolu beneen kii la thème la boo xam nañ si ñëw bu ñuy wax ci avec franc-maçonnerie c'est que dama leen teg ay kii man en fait boobu entre parenthèses parfois bu may wax freestyle laay waxee xam nga damay mën naa dugg fii génn fële mais dama leen tegal ay affaires yoo xam ne après yéenay dem defi recherche di ngeen gis ay affaires quoi te peut-être man mii di wax sax di ngeen gis loo xam du ma ko gis après ñu séddoo information yi après day tax ñu gën a avancer tamit ci côté xam-xam côté waxtaan right donc man loolu mooy son plan en fait boo tax damay teg ay affaires mais pour ku nekk tamit na continuer di def recherche am quoi xam nga léegi pour bañ a ignorer kii li mu laaj kii yéeli mu ne Pape Yéli mu ne dañoo menacé kii de mort à quelle fin le professeur Raoul mais imagine tey sida ku génne vaccin sida bi tey ñaata at nga am ñaata milliards de dollars ngay am mais tamit ñaata business nga nar a yàq mafia pharmaceutique da nga leen yàqal ay milliards billions trillions nga leen di yàqal xam nga donc ñoom dégg nga ñu bëri ñoo xam ni amoon nañu peut-être ay idée ci vaccin bi ñu ne ils ont disparu mystérieusement loolu gis ngeen ko ñu bëri ñoo xam ne de vaccin dañu naan bon kii nañ vaccin après gars yi ñu rey leen doo waxuma nag professeur Raoul loolu la à 100% mais buñ koy menacé de mort mën na nekk loolu parce que instant bi mais ki génne vaccin bu baax bi ci coronavirus bi yaa ngi xalaat yow mais tu vas dominer la di nga dominer la amin di nga lekk xaalis bu dul jeex te ñoom ay capitalistes lañu dafa mel ni rek la mafia des prisons aux États-Unis par exemple da ngay ñëw gars yi qu'est-ce qu'ils font dañuy ñëw jàpp fexe ba boy yi au niveau des ghettos nañuy def ay dégâts ñoom ñoo fay indi sàngara bi bon bien que ak suñu mbokk arabe yi tamit ñoom ñooy ñëw ubbi fa ay liquor store ay store yu jaay sàngara ñoom ñooy fexe booy ghetto bi kenn mësu ci am passeport pour génn États-Unis mais drogue dure baa nga fa kan moo ko fay dugal mais mafia boobu ñoo ko fay dugal ñoom ñooy ñëw ci rap bi côté rap ñoom ñooy ñëw promouvoir ñoom 50 Cent promouvoir ñi Sénégal ñun ñi ñuy fan ñoom Lil Wayne nag ñi daan fan ak ñooñu xam nga mooy waa NWA waa gangsta rap ñooñu comme ça ñuy rap xam nga di wax dugal ci subconscient yi ay programme yoo xam ne dina rendre les gens violents ça c'est un deuxièmement ñoom dina tax booy topp benn rythme boo xam ne daf leen di yóbbu prison bu leen yóbboo prison mais drap yi ci prison bi mais ñoom ñoo koy financé drap yi lal yi lekk yi loolu yëpp ñoom ñoo ko aak kii boobu et kii privé la ñoom ñoo ko gérer donc ñooñu ce qui va faire leur affaire mooy black yeeg minorité yi ñu di rayante ñu dugal ay drogue yoo xam ne daf leen di rendre violent comme ça ñoom bu ñu rayantee ñu dem prison pour police di leen jàpp après ñu dem prison
dañuy instaurer benn climat de violence boo xam ne na tax prison yi parce que prison yi ñoom foofu la ñuy lekkee xaalis donc loolu c'est la même chose moom mooy am ak le professeur Raoul xam nga n'est-ce pas donc loolu si y a une may ñi ma leen di waaye ce qui se cache dans la lumière te booy xoolee ñoom ñëpp ay franc-maçon la ñoo ay illuminati ak yooyu ñooñu la quoi c'est les gens des sociétés secrètes ba tey doo xam kan la pour wax leen benn affaire que même avec coronavirus bi dama leen jox benn hint rek nan la mën nekkee ay nit yoo xam ni ñoom nee nañu ay juif lañu right ñoom ñu financé Hitler pour mu exterminer juif yi ñi nga xam ne ñoo financé woon Hitler pour mu exterminer mais ñoom dañu woote ne ay juif lañu ñooñu nag ñoo nekk mooy mafia internationale bu mag bi moom mooy ñi nekk ci société secrète yi famille yooyu may bañ a tudd seen tur xam nga même internet bi li yëpp ñoom la li ñuy wax nii ñëpp ñoom la xam nga dañuy wax rek ba teg ko ci yàlla mais lépp ñoo koy contrôler xam nga kan la ñuy contrôler Masih Dajjal dañuy contrôler donc li ñuy wax ni c'est en rapport rek ku fi ñëw nag comme ay professeur Raoul bëgg a yàgg seen deal mais il te limite comme le président Kennedy bi mu ñëwee fii taxaw commencé naan il va aller en guerre contre les sociétés secrètes mais 10 jours après xaw ma quelques jours après lañ ko assassiné xam nga Amin kan moo ko rey ay ñoom Martin Luther King gars yi kuy dérange dañ lay éliminer xam nga te buñ la éliminer du mujj fenn un pays aussi puissant que les États-Unis ñu assassiner son président mujjul fenn mais y a de quoi se poser des questions par rapport ak ñoom seen puissance xam nga mais nag fi yàlla rek moo fi nekk yàlla rek moo fi puissant comprendre nga te yàlla dafay ñëw xam na la demee pour ci misaal dafa mel ni benn xaj nga am ñaari xaj benn xaj bi nga bañ ñaari xaj yi bëggoo ñu rëcc xam nga xaj yi nag dañuy turbale di def ay dégâts benn xaj bi nga takk ci tànk bi benn buumu 1 mètre nga takk ci tànk bi xam nga xaj boobu bu jógee rek tëb rek buum bi da koy téye mu ñëwaat donc benn instant day mujj noppal du sonal boppam mais nag ñoom dañoo mel ne xaj bi nga xam ni yàlla buumu 1 million de kilomètres 1 milliard de mètres la takkal xaj yooyu noonu maanaam li ñuy gën a daw dafa ne rëcc nañu mais tamit lu ñuy gën a daw di gën a jël vitesse mais tey bés bu 1 milliard yi épuisé ba buum bi jeexee bu leen affaire bi bifee defe naa fa la ñuy daale seen tànk bi si boppam mooy dagg lu ñuy gën a dem donc bu buum bi kiyee muy gën a metti ci ñoom affaire bi ci misaal noonu la mel yàlla daf leen di seetaan ñuy def xam nga mais jour bu mbir yi ñëwee bu affaire yi yàlla buy leeral carte gi ce sera très dur pour ñoom nañ xam ni benn puissance moo fi am mooy yàlla waaw léegi nag sama jabar daf maa yónni marché xam nga dama la ba Marina Dieng c'est pour inspirer leen na waaw sama jabar moo ma yónni marché bu leen seen jabar yónnee da ngeen dem parce que maa ngi nii ci Walmart bi laa gaare so fexe leen bu ñu leen yónnee ngeen dem man dañ maa yónni te doo leen ma indil benn problème fi mu ne waaw nuyu naa la yéen ñëpp waaw kon ba ci fan yi incha allah waaw jërëjëf